jàngatee li xew Gambie Yaya Jammeh tey nee na élection yooyu ñu waxoon gagné woon nañ ko ba reconnaître ko ci télévision bi adduna bi yëpp yëg ko génn na ci neen dafa am fraude nangutu ko. waaw di ko ñaawlu bu baax a baax di ko naqarlu parce que lii kenn mësu ko gis ci àddina président dem élection 1er décembre ñu gagné la nga nangu ni gagné nan nga woo ki nga xam ni moom nga yaakaar ne gagné na la nga félicité ko waxtaan ak moom ñëpp rafetlu ko nga toog ay fan dellu si waat sa télévision ni léegi résultat yi ma reconnaître mu ko léegi il faut ñu amaat élection yu bees kooku kenn xel mënu ko dégg moo tax Sénégal condamné fermement déclaration wax président Jammeh na dellu si waat na xelam dellu si waat mu xam ni ñàkk na élection yi te moom si boppam moo ni ñàkk na assurer sécurité président bi nga xam ni moom la peuple gambien fal te mu war jël nguur gi mois de janvier fexe ba créer condition pour que transition boobu loolu ñuy wax transfert de pouvoir bu mën am ci jàmm ak ni que constitution mooy sartu Gambie nu mu ko tëralee loolu nañ koy ñaan mu def ko sortir par la grande porte parce que lii muy def du wéy parce que communauté internationale ak africaine bu ko nangu Sénégal demandé na que conseil de sécurité réunir immédiatement dana réunir si guddi gi wala suba pour se prononcer tous les membres permanents condamnent conseil de sécurité condamne fermement li am Gambie Amérique dana génne déclaration yeneen réew yi daan génne déclaration ñoo ngi nag aar président Jammeh ni ko Sénégalais yu nekk yi Gambie président Macky Sall ak gouvernement bi seen sécurité lu fort la si ñoom na leen aar toute attaque contre les Sénégalais ne serait pas acceptée par le gouvernement du Sénégal loolu il faut que mu xam ko parce que Sénégalais yu nekk yi Gambie dañ fay liggéey dëkk fa am jàmm ak Gambie yi fa nekk yi seen yoon nekkul ci affaire élection donc menace yu ñuy dégg ñu koy jottali ci Sénégalais yooyu ñoo ngi koy aar ni ko yooyu de bu mu am parce que Sénégal du ko nangu. mais est-ce que loolu laa bëggoon wax. ci gàttal. est-ce que Sénégal li xew tey est-ce que Sénégal mun na am situation bi xamante mun na intervenir militairement foofu bu fekkee président bi élire bi kii di Barrow laaj na loolu Sénégal. nekk guñu foofu ñun suñu liggéey def nañ ko suñu warugar def nañ ko ñoo ngi liggéey ak communauté africaine CEDEAO d'abord ndax président Libéria moom nga xam ne moom mu nekk président CEDEAO waroon na dem Gambie suba mais gouvernement gambien dafa bañ avion wàcc foofu. mais président CEDEAO waroon dem foofu waxtaan ak président Jammeh waxtaan ak président bu bees bi nga xam moom ñu élire ba xool nan ñuy fexe ba CEDEAO dimbale Gambie pour que transition bi jaar ci yoon ñu ni que non yow sa avion autorisé wuñ ko mu ñëw mais loolu lu garaaw la Afrique ñoo ngi liggéey également ak Union africaine conseil de paix et de sécurité de l'Union africaine comme ni mu ko waxee léegi conseil de sécurité Sénégal membre du conseil de sécurité demandé na conseil de sécurité bi nga xam ne Espagne moo koy présider weer wi parce que yaa ngi fàttali ko weer wala ñu génn novembre Sénégal moo ko doon présider weer wi Espagne la demandé nañu Espagne ak tous les pays membres du conseil que ñu am benn réunion d'urgence sur la situation en Gambie donc foofu nañu toll. mais président bi une réaction vigoureuse de la communauté internationale parce que lii bu amee bu ñu ko nangoo ça veut dire que élection mënatul am fenn. parce que bu neex dana lay gagné nga ni gagné wul ma parce que am nga nguur gi am nga sa ay armes def lu la neex kooku àddina bi du ko nangu. waaw président bu bees bu ñuy fal bi mooy Barrow est-ce que tey sécurité am yaakaar ngeen ne assuré nañ ko. assuré wuñ ko ndax nguur buy génn da ngay aar nguur buy dugg loolu mooy yoon parti ci àddina bi président bu ñu ko élire bu bees dañ koy jox sécurité aar ko parce que constitution Gambie moo ni il faut ñu xaar 2 mois avant ñuy def transfert de pouvoir donc président bu bees bi dañ ko waroon jox gànnaay jox ko agent de sécurité ñu sàmm ko mais président Yaya Jammeh defu ko moom mu obligé dem wut sécurité privée di fay ñu ne ko waaw ñu ngi doon fay il faut que ñoom ñu génn dem seen yoon ça veut dire que lan la nar loolu àddina bi waru ko seetaan. loolu la bëggoon wax si gàttal yéeg nañu leen ci Gambie dañoo coupé courant bi tëj frontière te lépp est-ce que loolu du coup d'état waaw même armée bi déployé nañ ko. loolu yëpp ñoo ngi koy suivre de très près. loolu du coup d'état waaw parce que coup d'état mënoo ko wax coup d'état parce que président Yaya Jammeh kenn waxu ko rek 2 décembre mu dem yoonam non constitution Gambie dafa ni yow boo ñàkkee élection am nga ñaari weer yi nga xam ne mën nga ko toogaat pour préparer transition donc moom ñoo ngi si durée boobu ba léegi durée légale doon nekk mais lu koy jaaxal nit ñi mooy mu nangu ni ñàkk na félicité ki ko gagné dellu si waat ñaari fan ñetti fan yi moom d'accord si élection yi il faut ñu am élection yu bees élection yu bees du am il faut que communauté internationale mobiliser wu pour que président Barrow bi nga xam ne moo gagné mu toog si nguur gi
comme ni ko constitution gambienne prévoir mois prochain incha allah mois de janvier si loolu la Sénégal di liggéey.